gone yi lii ñu xewal te ni ko sëñ bi junjee rek korog ci déclaration di ay doomi seex yoo xamante ni am na feneen beneen taxawaay bu ñu waroon am wala geneen gëstu wala meneen njàng lu bokk te wax yu doye yi ñuy wax ci sëñ Tuubaa ak sëñ Tuubaa ak sëñ Tuubaa te sëñ Tuubaa kennal boromam loolu ko sëñ bi wax ne laa bëgg nga laal ñu tuuti ñëwal ñu nag ci ku tedd kii nga xam ne mooy yaakaar yi tey ak ëllëg si moom taxaw loolu laa doon wax léegi sëñ Abdou Lahad damaa seetaan réseaux sociaux yi lu ma la ko nëbb nag bu ma ko seetaanee damaa tiit ndax sëñ Abdou Lahad ku ne lañ mën a tuumaal ba mu des suñ borom ndax alxuraan ak ay waxam ku ne lañ mën a tuumaal ba mu des Sëñ Tuubaa ndax ay mbindam yàlla taw feexal ñu ay mbindam ne fi suñ borom taw feexal ñu ak njabootu boppam jaar fi di doomam la ko tàmbalee ci Sëñ Moodu Mustafaa am nañu dajee ñoom xam nañ doon doxe ñu ci mujj ñi ci Sëñ Abdou Lahad ba ci suñ jàmbaar ji am nañu yàlla taw feexal ñu fekke ko ba xam ni ñu doxe lenn rek moom mooy li nga xam ne moom wóor na ma man Sëñ Muntaxa wax na ko fi benn bis nee na rey dafa jeex rey jaasi lislaam amutut fii waaye am na bu amoon nii ba tey am na loolu am na ñoo xam ne duñ ko ñeme Sëñ Abdou Lahad maa ngi lay xamal ne Sëñ Tuubaa ci xasidaam boo jël jàng ko ci bidaaya ci njaalbeen ba ci mujj yii nga ciy fekk njaalbeen gi tawxiid la moom la lay jàngal mooy yàllaay yàlla loolu lim ci bind murid yi mënuñu koo jeexal maanaam wéetal yàlla jox ko palaasam xam ne mooy yàlla lu xew moo ko xewal li ci Sëñ Tuubaa bind murid yi mënuñu koo jàng ba mu jeex bi mu ci teg mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy buntam mooy ndawam ci la ay xalimaam jeex lam koy tëje mooy alxuraan dayo bi ko suñ borom jox mbindi sëñ bi génnu gii te nag mag fu mu nekkul ay waxama ko fa nekkal fi mu ne Sëñ Abdou Lahad lu mën a xew ndokk yàlla bi sëñ bi bindee bisimilah génn na gis nga ko waaw xoolal porte yi